asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa Mouhalim info yëpp di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura di leen ñaanal taxaw sun borom subhanahu wa ta'ala jëmee ci seeni yëngu yooyu biir ak yooyu biti di leen ñaanal tawfiq ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey borom jëmale ko kanam di leen ñaanal tamit buntu yi nga xam ne ñu ngi koy fëgg yàlla na sama borom tijji ko ci jàmm ak salaam ci tal ak fekkee ci barke alquranul karim di leen ñaanal xoli doomu aadama yi nga xam ne ñi ngi serlu ci liggéey bii ñuy def sun borom dawale pay googu ci fi misaani xasanaatihim bi barakatil quraanil karim di leen wax ne moo ngi am mbégte ci liggéey bi yaa mbégte baax a baax ñu ngi koy topp di ñaan yàlla rek mu gën koo jëmale kanam barke alquran. gannaaw loolu seen mbokk la Ababacar Siñaan am ay kàddu yoo xam ne bëggoon naa ko yëkkati waaye ñi koy déglu yëpp maa ngi leen di doglu ngànt ci wax leen ne leen sama xalaat rek la te mooy jëmmi information ak ñiy joxe information ak ni ñu koy joxee muy ñeenteel ba mooy seen diggante ñoom ak sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy jox information. lan mooy information? alquran daf ñu ko jàngal. alquran dafa wax ne information bari na ndax dana nekk dëgg dana nekk safaan wa mu ne waaye yow ab jullit information bul ko fekk fenn jël ko dem foo ko fekk gàddu ko lijjanti ji ko bala nga ko joxe. information fi nga koy fekk da nga koy gàddu delloo ko fa mu jógee lijjanti ko fa ba mu lijjantiku nga door koo indi tasaare ko. loolu la ñu alquran jàngal. waaye nun ni ma gisee ñiy joxe information di liggéeyee ak sénégalais yi dafa mel ni dañuy liggéey ngir orienter sénégalais yi dañuy liggéeyal aw nit ngir orienter leen sénégalais yi ca nu ñu bëggee. li ci gën a yéeme nag mooy du méngoog dëgg lu ci bari du méngoog dëgg. loolu nag man dama jàpp ne gisuma lu ko gën a doy waar maanaam tey ñiy joxe information dañuy liggéeyal ñi nga xam ne ñooy génnee information yooyu ngir orienter leen sénégalais yi ba sénégalais yi di dégg la ñooña bëgg a dégg sénégalais yi mën a jëm fa ñooña bëgg ñu jëm fa. loolu li ci gën a garaaw dama ne mooy dañ koo tegul sax ci dëgg lan moo tax ma wax loolu gis nga fa tabayyanu jooju léegi ki nga xam ne dafa taxaw ne dafay joxe information dem fekk Seneweb bind benn affaire moom dafa ñëw rek fekk Seneweb publier rek mu copier ñëw tasaareel ko sénégalais est-ce que loolu mooy ni kuy joxe ab information ndax noonu la war a joxe information? jaaduwul. loolu Seneweb googu dama ko tudd rek nag ñu baal ma dama joxe rek exemple léegi bay sax ma jéggalu retirer mot boobu waaye wax ne dafa ñëw fekk benn site bu publier benn information rek mu ñëw fekk ko foofu capté ko ñëw tasaare ko.
télé bi dafay ñëw fekk benn ministre publier benn affaire am ci page am mu ñëw copier loolu jàllale ko ci kanam millions yi Sénégalais yëpp ñu di ko seetaan. rajo bi dafa ñëw fekk ku publier benn affaire mu ñëw copier ko ñëw jàllale ko def ko information ay millions wu Sénégalais déglu ko jàpp ko. léegi kan la alquran sant mu gëstu ba mu wér kii déglu la wala kii joxe ñu déglu kii déglu la kii déglu la kii joxe ñu déglu ko ki nga xam ne mooy joxe pour ñu déglu ko kooku lañ sant ne ko lii ngay jël pour joxe ko bala nga koo jël di ko joxe damal nga gëstu ji ko ba mu nekk lu wér nga door ko joxe mais loolu amul. kon ñun ñii man dama jàpp ne li ëpp tey ci ñiy joxe information ay complices lañu ci détourner sénégalais yi détourner seeni bopp orienter sénégalais yi ba maanaam dañuy wayadi dañuy faible trop ci xam-xam bi ñu waroon a am ci doxalin wi nga xam ne réew mi ngi koy doxee ñi ngi koy doxalee noonu ay complices lañu. parce que tey bu doon ministre bi nga xam ne moom lañ dénkoon wàllu mbas mi bu doon moom képp la ak téléphone am képp muy partagé sénégalais yi tiitaange giñ jëlee ci mbas mi duñ ko ci amee duñ ko ci jëlee mais dafa am ay organe de presse ay organes yoo xam ne seen liggéey mooy jàllale ay information ñoo ko dimbali te fekk na lépp dara du ci dëgg ay kàcc la. xool leen lor yi nga xam ne mbas mi daf ko indi man damay wax ne bépp organe de presse bu mos a xëy publier lenn ci mbas mi da nga war a taxaw jéggalu sénégalais yi ñëpp di ko dégg ñu partagé ko nga jéggalu sénégalais yi ba parce que am nga ci part de responsabilité bu rëy nag ci am te loolu kenn du ko wax mais part de responsabilité bu rëy la mbooleem lu ñu mën a tuddee média am ci li dal Sénégal ci wàllu mbas mii nga xam ne moom la ñuy coow. guddi ak bëccëg suba ak ngoon dañ doon xaar ñu génnee résultat yi bañ mën ko publier tey nangam am na tey nangam am na tey nangam am na te fekk dara du ci dëgg tiital sénégalais yi récupérer seen xaalis ba pare rey ci ay bakkan yu bare ak ju rëy la pour man. information ni ko sénégalais ni ko waa Sénégal di defee bu fekkee noonu la ko ñëpp di defee baaxut ndax loolu dafa wuute ak ni l'islam jàngale pour ñu joxe ko information. nit boo bëggee jox nit information da ngay dem kay wax dëgg yàlla le minimum mooy nga dem gëstu ba mu leer mais yow diw wax na ko rek man mën naa koo wax diw bind na ko rek mën naa koo bind diw wane na ko ci teleem rek man mën naa ko wane. loolu dama jàpp ne am ngeen part de responsabilité bu rëy ci mbas mi ni ngeen ci tiitalee sénégalais yi te yu baree bari nii la demee ay kàcc rek la waaye état dafay lëkkaloo ak presse su Sénégal bii. ngir détourner sénégalais yi ngir nëbbu sénégalais yi dëgg ñi nga xam ne dañuy joxe ay information fii Sénégal état Sénégal la ñuy liggéeyal ci lu dul dëgg état Sénégal la ñuy liggéeyal ci anam goo xam ne dafa xaraam ab jullit liggéeyee noonu xaraam yow lijjanti woo diw mi li muy wax diw nangam lijjanti woo dara yow daal yow nañ ko wax rek. na ko diw mi ko wax daal ab ministre la wala diw mi ko wax daal ab député la wala diw mi ko wax ab opposant la wala diw mi ko wax ab sénateur la wala nangam diwa ko wax diwa ko publier ci page Facebook am site sangam moo ko publier ci page Facebook am mais loolu c'est grave te ñooñu bët bu set nga dégg ci koo xam ne sax dañ lay wax ne la diw mii moom dafay encaisser di bind léegi ba kañ ndax nii rek la ñuy continuer dama jàpp ne am ngeen xàq ju rëy ju ngeen ameel sénégalais yi àq ju rëy nag joo xam ne da ngeen ko ameel sénégalais yi tab li jaadu woon mooy dama jàpp ne kenn ku ci nekk dafa waroon a taxaw jéggalu sénégalais yëpp ndax àq ju rëy ngeen yore sénégalais parce que tiitaange gi ngeen tiita sénégalais yi loolu rek kenn mënu ko lijjanti ëllëg yawmal xiyaam lu du kuddu sa borom subhanahu wa taala dara tawu ko mais tiitaange yooju xëjul ci benn jaam tiitaange gi ñu jural sénégalais yi ci mbas mii amul benn jaam boo xam ne tiitaange jooju danañ la ko atte ëllëg nga mu xaj ci yow waxuma la bakkan yi dem waxuma la alal ji sànku waxuma la méttiti xol ak fitna yi nga xam ne dundaloo nañ ko sénégalais yi te lépp lan moo ko waral mooy ab presse boo xam ne dafa lëkkaloo ak état mu di leen jox ay fausses informations ñu di ko jàllale traumatiser aw askan dara jaaduwut ci
donc lii ay kàddu la woon yoo xam ne su ma yëg-yëg la su ma xalaat la maa ngi jéggalu képp koo xam ne déglu na ci lenn loo xam ne neexu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.